mbokk jullit doomu ndey gannaaw sant sunu borom subhanahu wa ta'ala julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu sant sunu borom ci ay xéewalam yu bari lool yu dañu du settook sunu kaw te xéewal yooyu di yeesalu saa su ne sunu kaw bu dem beneen ñëw nga xam ne tënan lott nanu ngir lim xéewal yooyee takk ko rawati nañu ko cay sant moom borom bi subhanahu wa ta'ala te ci xéewalam yooyu weeru màgg wu rëy bi muy weeru barkeel bi di weeru koor mu nekk gan bu tedd lool gan goo xam ne mi ngi waaj a tàggoo di waaj a tàggatoo te dafa bokk ci melokaanu gor su yàlla defee nga am gan gu am fu mu la féete ni ngay kontaanee ak ni nga koy waajalee ngir teeru ko maanaam safaan bi moo lay dal buy waaj a tàggatoo ak yow war la wan ginnaaw kon weer wi di weeru koor niñ ko doon séentoo ci mbégte ci kontante ngir gan gu tedd la gan gu rëy la gan gu màgg la gan gënu koo tedd waaye buy waaj a tàggatoo dafa war a am yëg-yëg bu nekk ci ñun waaye tamit dafa war ci ñun ñu am nu ñu gën a toogaan suñu toogaay ñu gën ko defaraat te loolu mooy doon sunu xutbay tey ndax it weer wi li ëpp dem na daanaka li ci des ay fan yu limu la kon fanam yu am solo yooyu guddeem yu màgg yooyu yu riche lool nag ngir li ci yàlla dencal ay jaamam ci ay ngëneel yooyu su tàmbalee tàggatoog yow war ngaa gën a defaraat sa taxawaay war ngaa gën a defaraat sa toogaay ngir dabaatal rëcc goo xam ne amaana rëccoon na la ci ñaar fukki fan yu jiitu walla sax nga gën a defaraat sa toogaay ngir fukki fan yi mooy gën ci weeru koor nga ne li ci yàlla defu ko fenn ci fan yi ko jiitu loolu moo tax yàlla mu daal di waat ci yooyu le fan ak yooyu guddi yàlla ne wal fajr wa layaalin ashr yàlla mu waat ci fajar waaye mu waat ci fukki guddi wala fukki fan yi ku mel ni Cheikh Saadi rahmatullahi alayhi mu ne li gën a wér mooy fukki fan yooyee yàlla di waat ci suuratul fajr wala fukki guddi yooyu mooy fukki fan yu njëkk ci weeru tabaski wala nga ne mooy fukki guddi yu mujj ci weeru koor muy fukki fan yi nga xam ne ñi ngi ci ndax li ko def mu ne ay guddi la ak i bëccëg yoo xam ne yàlla da cee def ngëneel lool foo takk ngëneelam rek weesu na ko waaye li ko defit mooy yàlla daf ñu cee defloo ay jaamu yàlla yoo xam ne ci yooyu fan rek lañ koy def yeneen yu dul yooyu ci ay fan amuñu jaamu yàlla yi ni mel mu ne bu ko defee yàlla dugal ci bu fekkee fukki fan yu mujj yi la wala fukki guddi yu mujj ci weeru koor yàlla def ci guddi goo xam ne amul fenn ci yeneen weeri ci at bi muy guddi laylatul qadr loolu moo tax borom bi def ne kon fukki fan yooyu mooy fukki guddi yooyu mooy fukki guddi yi gën ci at bi comme fukki fanu tabaski ni mu gënee fukki fan ci at ji maanaam ci at bi yépp loolu moo tax laylatul qadr ngëneel googu ko yàlla jox nga xam ne moo gën junni weer boo ko doon xayma
mu tolloog ci juróom-ñetti fukki at ak lu teg benn guddi rek mu gën jaamu yàlla yu toll noonu maanaam nga ne benn guddi toll naag jaamu yàlla at maanaam sa dund yépp bu yàlla defee nga dund juróom-ñetti fukki at ak lu teg benn guddi googee bu la yàlla nangulee sa jaamu yàlla moo gën sa jaamu yàlla juróom-ñetti fukki at ak lu teg kon mbokk yi guddi googu lu rëy la waaye tamit yàlla def ci fan yooyu yaa ngi woor fan yi mujj te woor boobu mu bokk ci ponk islaam yu rëy yi loolu moo tax ibadallah faqad kaana annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaxussu hadihi al-ashr bimazidin min al-inaayati wal-jiddi wal-ijtihaad loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci fukki guddi yu mujj yi ci fukki fan yu mujj yi doon na ci def góor-góorlu yu mu daalul lan def ci fan yi ko jiitu maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dadaa gën a yokku farloom dadaa gën a yokku góor-góorloom ci li mu daawul woon def ci fan yu jiitu an aishata radiyallahu anha qaalat kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yajtahidu fi al-ashri al-awaakhiri maa laa yajtahidu fi gayrihi sunu yaay Aïcha radiyallahu anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon na góorgóorlu yokku farloom yokku jaamu yàllaam ci fukki fan yu mujj yi la mu daawuloon def ci fan yi ko jiitu muy xadiis bu imaam Muslim solo wa fi saxiixayni an Aïchata radiyallahu anha qaalat kaana rasuulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam idaa daxala al-ashr shadda mi'zarahu wa ahyaa laylahu wa ayqada ahlahu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon na def bu fukki fan yu mujj yi tàmbalee yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu gën a takk ndiggam kinaayatun an almazid min alijtihaad aw an i'tizaal an-nisaa maanaam takk ndiggam boobee shadda mizarahu mooy yonent bi mu gën a takk ndiggam gën a farlu ci jaamu yàlla yi góor-góorlu ba mu doon def mu gën kaa yokk wala nga ne takk ndiggam takk sërëm mooy mu sori ay soxnaam fukki fan yooyu yépp day sori ay soxnaam bu ko defee loolu la waaye yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama day dundal guddi yooyu te dundal guddi yooyu mën naa tekki guddi gi yépp mu dundal ko mën naa tekkit lenn ci guddi gi mu dundal ko loolu yépp ay yiw la ba tey waaye noo gën a mën a farlu rek gën a yokk say góorgóorlu ci yooyu le guddi ak bëccëg yëgal ne yiw la ci kaw yiw ngëneel la ci kaw ngëneel waaye yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yamu ca wa ayqada ahla day yee njabootam ñu ànd ak moom ci boobule yiw boobule xéewal ñaata ci ñun ñoom ñooy taxawaay woowee bu nekkee wàllu àdduna lu ne yéene nga ko njaboot gi bu nekkee wàllu àdduna lu ne yéene nga ko njaboot gi waaye ci buntu àllaaxira kenn ku nekk ci ñun na natt boppam lan la yéene njabootam ca loola te borom bi subhaanahu wa taala waxoon na yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha yaani yéen ñi gëm yàlla na ngeen ragal yàlla waaye na ngeen ragal yàlla qu anfusakum wa ahlikum naara yéen ñi gëm yàlla ragal leen yàlla ngeen moytu ndikul seen bopp safara ngeen moytul ko seen njaboot te moytul sa njaboot safara mooy ngay soññante ak ñoom di ñaaxante ak ñoom ci lépp loo xam ne buntu jaamu yàlla la kon léppi yiw rek da nga leen ko war a yéene comme ni ngi leen yéenee wàllu àdduna tey lu ne yéene nga ko sa njaboot
boo sañoon duñu manqué dara ci wàllu adduna nu raw noonu nag nga leen war a yéene seen àllaaxira looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ayqada ahla day yee njabootam ñu ànd ak moom ci yooyu la yiw ngir guddi gu rëy googee guddi gu màgg googee bañ leen faat mbokk yi imaginer benn guddi nga jaamu ci sa borom nangul la ko mu gën sa dundug lëmb bu tolloog juróom-ñetti fukki at te kan moo la wax yow di nga dund lu toll loolu kan moo la ko wax bu ko defee kon loolu lu am solo la nit ki war koo bàyyi xel bokk na ba tey ci jëf yooyu nga xam ne sopp nañ ko ci yow di la ci soññ bu baax ci fukki fan yii te yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama doon ko taxawee ngir lan ngir guddi googu bañ kaa moy guddi googu mu dajeeg moom mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da doon def loolu ñu tuddee i'tikaaf mooy da doon takkoog jàkka ja te i'tikaaf suñ ko waxee mooy nit ki mu daal di beru ci jàkka ja daa di fay sàkku wéet ak boromam subhaanahu wa ta'ala te mennam i'tikaaf rek nag ci islaam mooy mennam xalwa bi ngeen di wax te mooy wéet bu la islaam yoonalal yeneen ya ngay dégg yépp nit ñi di ko wax ay caaxaan la naan dafa dugg xalwa dafa dugg xalwa ci néegam ci këram wala nga ñëw ñu ne non sëñ bi daa dugg xalwa yooyu xeetu wéet yépp ma ne nekkul lu islaam yoonal loolu wérul ci islaam mennam wéet bii la islaam yoonal muy i'tikaaf te fenn nga ko war ta defee fu dul ca jàkka ngir jubluwaay bi mooy nit ki mu gën a wéet ak boromam la ko doon sonal ci àdduna doxoon digganteem ak àdduna jël xalaatam jël xolam jël yitteem mu jël ay fan yoo xam ne day isolé tuuti àdduna day yaani wan ginnaaw tuuti àdduna bu ko defee ci fan yooyee mu nàmmaat xolam mu daasaat xolam ngir xol boobee mu gën a dellu ci boromam subhaanahu wa ta'ala moo tax ñu ne la min a'zami maqasidi hada al-i'tikaaf annahu huwa unsuru tahdibi al-zaahiri wal-baatin maanaam lii di i'tikaaf la ko yëkkati du lenn lu dul naka la jaam bi ko taxawee di sellal biiram di sellal bitteem bu ko defee kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama doon na ko taxawee ci fukki fan yooyee bu ko defee muy taxawee i'tikaaf ngir ne i'tikaaf boobee fiihi xurujun min daairati alxayaat alyawmiya maanaam routine ba nga nekkoon doon ko def bis bu ne xëy liggéey wàcc dem kër ga ñu tegal la maanaam lekk nga pare yaag soxna yi yaag njaboot gi pare tëdd nelaw yeewaat xëywaat routine boobu mu am ay fan nga daal di arrêté tuuti routine boobu tuuti bu ko defee xol bi nga daal di koy préserver tuuti ci wàllu adduna ci wàllu yitte adduna ci wàllu xalaatu adduna gis nga bu ko defee loolu moom mooy yëkkati mbir moomee bu ko defee beru boobu tamit dafa nekk uzlatun mahmuda bu islaam solo maanaam bu islaam gërëm bu islaam digle bu islaam jàngale waaye tamit ci i'tikaaf boobee pour yow nga namm sa bopp jàngal sa bopp lil istigaali fi ma huwa anfa wa ajda ngir nga yittewoo li ëpp solo ndax wala al axiratu xayrun laka min al ula alaxira moom moo gën adduna wal axiratu xayrun wa abqa wala al axiratu xayrun laka min al ula fale mu ne wal axiratu xayrun wa abqa alaxira moo gën te mooy des kon nga yittewoo jëfu alaxira yooyu di des nga xam ne moo ëpp solo nga yar ci sa bopp ay fan nga yar ci sa bopp ay guddi bu ko defee loolu moom mooy li yëkkati i'tikaaf waaye tamit nga fexe ba xol bi
ndaxte comme ni ko Ibnul Qayyim rahmatullah alayhi waxee mu ne jubluwaay i'tikaaf dëgg-dëgg mooy xol bi yàlla moom ko sa xol leneen bañ kaa moom ni ko àdduna fëkkee woon nga fexe nàmmaat ko ba xol bi boroomam moom ko muy yàlla ci bëgg bi nga koy bëgg ci ragal bi nga koy ragal ci yaakaar bi nga koy yaakaar ci dellu bi ngay dellu ci moom ndaxte xaqiqatul i'tikaaf huwa yaani hiya al inaaba ila allah الرجوع إلى الله عز وجل محبة وخشية وخضوعا loolu moom mooy dëgg-dëgg lii di i'tikaaf li ko yëkkati ba tax na kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu soññe na ko te loolu nekk na tey sunna bu tumuranke lool ci dund jullit ñi ànd ak ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf koo feddali bu baax a baax ci xadiisu ibnu Umar أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يعتكف في العشر الأواخر من رمضان وفي حديث عائشة كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله تعالى mooy ne fukki fan yu mujj ci weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañul di def i'tikaaf ba boromam daal di koy faat tey sunna boobu ñun fan lañ ci toll ban càggante lañ ci am nit ki jàppandiwul ci yow amaana fukki fan yépp nga def i'tikaaf fan ya nga am nga def ko i'tikaaf ñaari fan la ñetti fan la hatta benn fan la hatta moitié fan la fan boobu moitié fan boobu moo xam suba la wala ngoon la nga def ko i'tikaaf ngir lan ngir roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam boobe waaye tamit ngir bañ a xañ sa bopp njariñ yi nga xam ne moom la sunu borom subhanahu wa taala dëxañ ci lii di i'tikaaf aqulu ma tasma'un wa astaghfiru allaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد وإن في اجتهاده صلى الله عليه وآله وسلم في العشر الأواخر زيادة على المعتاد التماسا لليلة القدر الذي قال الله تعالى فيها ليلة القدر خير من 1000 شهر mbokk yi góorgóorlu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def ci fukki fan yu mujj yi ci ndollent goo xam ne daawu ko def ci fan yu ko jiitu bokk na ci ngir làmb ngir daj lii di laylatul qadr laylatul qadr boobu nga xam ne yàlla nee na moo gën junni weer te tuddee nañ ko laylatul qadr summiyat bi laylatil qadr li taqdiri al ashyaa fi tilka al layla ngir dogal bi sunu borom tabaraka wa taala di dogal mbir yi ci guddi googee maanaam mbir yi mboolem mbiru at bi lay xew ci at bi ba at bala di ñëw maanaam sunu borom daf koy dogal ci guddik laylatul qadr moo tax sunu borom ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim maanaam ci guddik laylatul qadr ci la borom bi subhanahu wa taala di dogalee mbiram ya muy dogal te loolu nag day dugg ci at taqdir as sanawi ndax borom bi dafa am lu mu tuddee maanaam li yàlla di def mu tudd at taqdir al azali wa taqdir as sanawi wa taqdir al yawmi yàlla loo xam ne dogal na ko ba àdduna du tukki loolu noonu mu dogal at bu ne yàlla yeesalaat loolu di ndogal maanaam ndogal yooyee mu feddaliwaat ko muy dogalu at bi lay xew ci at bi waaye bis bu ne mu feddaliwaat
ndogal yooyu di xew ci bis bi kon ndogal bi yàlla di dogal ci laylatul qadr tekkiwul ndogal yu bees la yuy wuuteeg la mu dogaloon ca keroog lu jiitu muy sàkk asamaan ak suuf juróom fukki junni at lu jiitu yàlla dogal na lépp luy am lépp lu war a xew loolu at taqdirul azali waaye dogal ya muy dogal laylatul qadr loolu taqdirun sanawi mooy dogalu at bi bu ko defee loolu yàlla mi ngi koy def ci laylatul qadr moo tax ñu tuddee laylatul qadr muy guddig ndogal gi tuddee nañ ko laylatul qadr ndaxte al qadr muy al manzila wal makana wal azama annaha laylatun zaatu qadrin zaatu makanatin wa zaatu manzilatin mooy guddi la gu màgg lool gu am place fa yàlla gu rëy lool fa yàlla mooy rëyaay bi ko yàlla rëyal moo tax yàlla mi nga wax ma adraaka ma laylatul qadr lan moo lay xam loo laylatul qadr dayoom ngëneelam tolluwaayam lan moo la koy xam loo foo ko natt rek weesu na ko tuddee nañu laylatul qadr ay hiya laylatun tadiqu al ardu an al malaika maanaam guddi la goo xam ne suuf si day mujj xat ngir bëriwaayu malaaka yi ci kaw suuf ngir seeni bëriwaay moo tax yàlla di la wax fële ci aaya ba wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu allah ki yàlla xatal wërsëgam fa idan laylatul qadr summiyat bi laylatil qadr annaha laylatun tadiqu al ardu aw fiha al ardu an al malaika ba tey tuddee nañu laylatul qadr ngir ne guddi la goo xam ne ca la sunu borom tabaraka wa taala wàccee téeréem inna anzalnaahu fi laylatil qadr ay yàlla wàccee guddi googu kitaabun du qadrin maa malaikatin zawi qadrin ila ummatin zaati qadrin bu ko defee yàlla mu wàccee téere boobu nga xam ne gu rëy la lool yàlla wàccee malaaka yi nga xam ne borom dayo lañu lool waaye wàccee ko ci kaw xeet woo xam ne borom dayo la borom maanaam tolluwaay la ci biir yeneen xeet yi lii tax na ba tey laylatul qadr ñu tuddee ko laylatul qadr kon guddi gu màgg googu gu am dayo gu toll noonu ëpp na ci jaam bi ëpp na ci yow jullit ngay sàggane ba mu rëcc la hadihi fursatul umr lii mooy occasion dund sa occasion dëgg-dëgg moom mooy lii mbokk yi ñaata ci ay doomu aadama daa wooroon nañu ak yow ren ña nga nekk ca barzax ñaata ci ay doomu aadama tàmbali nañu ak yow woor àggaliwuñu agsiwuñu ci fukki fan yu mujj yi ñaata ci ñoo koy tàmbaleeg yow duñ ko àggale ñaata la yàlla di xañ guddi googu kon loolu yewit war na laa nekkal ak njàngale ba guddi googu nga ñaan sa borom mu dëppale la ba nga mën koo fekkee ndax xamuloo mbokk yi ñu ñëpp kenn xamul ndax suñu ko yàlla yombalee ren ndax at bii di ñëw danañ ko fekkee ndax at bii di ñëw danañ ko fekkee suñu ko fekkee ndax danañ ko tal donte loolu la ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala moo tax kon mbokk yi na nga góorgóorlu kon fukki fan yii la nga doon def benn def ko fukk la nga doon def fukk def ko ñaar fukk nga roytu sa yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax guddi googu mbokk yi fii laylatin mubaraka yàlla nee na guddi la gu barkeel inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka alquran ci guddi gu barkeel googee lañ ko wàccee muy guddig laylatul qadr waaye yàlla dafa rëyal mbiram moo tax mu tuddee ko laylatul qadr jëf ju baax jooy jëf ci biir maanaam ci guddi googu moo xam julli la moo xam jàng la alquran la moo xam ñaan la ak yeneen xeetu jaabu yàlla su la ko yàlla nangulee xayrun min alfi shahr moo gën
junni weer muy juróom-ñetti fukki at ak lu teg jaamu yàlla boobu moom moo koy gën waaye guddi la boo xam ne borom bi daf cay wàccee malaaka yi tanazzalu almalaikatu warruuxu fiiha bi idni rabbihim min kulli amr salaamun hiya hatta matlai alfajr muy guddi goo xam ne jàmm la sunu borom di wàccee ci kaw suuf waaye tamit yàlla musal leen ci seytaana yi musal leen ci jafe-jafe yi yàlla wàccee ci ay xéewalam foo ko natt rek weesu na ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ñuy soññ ngir guddi googee bu mu ñu rëcc yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne man qaama laylata alqadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambihi wa ma taaxar képp ku taxawee laylata alqadr nga taxawee ko ci ngëm yàlla ci ragal yàlla ci sàkku peyoor ca yàlla dina la jéggal say bàkkaar ya nga jiitaloon bu ko defee ak ya nga jiitaloon ci say bàkkaar ya nga jiitaloon yàlla dana la ko jéggal ci xadiisu Abu Hurayra léegi nag guddi googu ban guddi la ci guddi yi yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bés nee na génn na ngir dajeeg saxaaba yi ngir xibaare leen guddi laylatul qadr mu fekk ñaari waayu jàppante yàlla daal di yëkkati xam-xam boobu ci moom yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne unsiitu laylatal qadr aw nasiituha maanaam fàtteloo nanu ma guddi googu kañ la wala fàtte naa guddi googu kañ la kon bu ngeen koy wër na ngeen ko wër fi l ashri al awaaxir min ramadan na ngeen ko wër ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor ci beneen xadis wala yeneen xadis mu ne na ngeen ko wër fi l awtaar ci fan yu tool yi ci fukki fan yu mujj yi waaye rawatina ci fan yu tool yi ndax loolu nag yemoo naag li waa Sénégal di def jàpp ne daal laylatul qadr mooy guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ñépp jàpp loolu dajale seen effort yépp ci guddi googu def te lañ fay def ci guddi googu léeg-léeg sax ñu ñambaas ca la ca bokkul ku ne wane fan la bokk ban kër la bokk gis nga léegi nan la loolu def ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax bu fekkee yàlla nattoona la ba du guddi googu nag moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci xadis man xurima xayruha faqad xurim gis nga dëgg-dëgg ki perte mooy ki yàlla xañ laylatul qadr ngay nelaw yaani nga bañ ko jàppee laylatul qadr ba yóbbee la yow defoo ci góorgóorlu bi war mu ne kooku dëgg-dëgg mooy ki ñu xañ ki xañu dëgg-dëgg mooy kooku kon li yel mooy fukki fan yi moom wóor na la ne soo ko dundalee moom laylatul qadr du la mooy mukk kon def lu wóor defe naa moo gën a wóor rawatina nga yokk say góorgóorlu ci fan yu tool yi loolu mbokk moo gën a wóor te loolu moo gën a dëppoog njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax bu doon dañuy dogu ne ñaar fukkeelu fan la ak juróom-ñaar ñu dogu ci kon lan mooy jubluwaayu waxu yonent bi dama koo fàttee unsiituha aw nasiituha kon bu boobaa wax jooju fan lay taxaw mu am yeneeni xadiis yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bés ba mu joxoñ bokkul ak bésu maanaam guddig ñaar fukkeel ak juróom-ñaar am na ci riwaaya ñaar fukkeel ak ñett am na ci riwaaya ñaar fukkeel ak benn ci xadiisu Kaab yaani moom mu ne laylatul qadr ñaar fukkeelu fan la ak ñett te moom mooy guddi gi nga xam ne ba ñu jógee yàlla dafa dogal guddi googu mu taw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu maanaam sujuud bi mu siggee ba ñu sëlmal ñu gis jëbi mu daal di taq ban te yonent bi waxoon na leen ko ne leen guddig laylatul qadr ca fajar ga gis nga dañuy daal di sujuud fi maa in wa tiin léegi nag pour dajale yooyu xadis yépp
boroom xam-xam yi ñu ne la li gën a wér mooy ne laylatul qadr dafay wër ci biir fukki fan yi rawatina ci fukki fan yu tóol yi bu ko defee wër boobu muy wër moo tax at woowee mu tolloog ñaar fukkeelu fan ak ñett beneen at wa mu nekk ñaar fukkeelu fan ak benn yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ba tey maanaam la mu ci gën a yaakaar muy ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñaar loolu yaakaar dana gën a ëpp ci guddi googu waaye dogu ne bis boobu la loolu ëpp naa def ndaxte da ngay xañ sa bopp ay yiw yu baree bari kon loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ngir xeetam ñu gën a bëril ay yiw ndax fukki fan yooyu yëpp boo ko dundalee ban pertement nga ci am ban ay yiw kay nga cay am te looloo gën a wóor ngir nga dajeeg laylatul qadr ka yow mi nga xam ne da nga ne rek ñaar fukkeelu guddi geeg juróom-ñaar fa laay campé keneen ne déedéet ñaar fukkeelu fan ak benn bi jeex na góorgóorlu yam cay def na ko jeex na wóorul ba tax na njàngalem yonent bi def ko moo gën a wóor muy guddi goo xam ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ci ay mandarga yooyu nag day dem ba am nga soog koo gis mooy guddi la goo xam ne du sedd lool du tàng lool guddi la gu dal ca ëllëg sa jant bi du génn ba génne ay ferñeent bu ko defee li yëpp bokk na ci ay mandargaam amma yeneen mandarga yañ tey wax nag yooyu yëpp dara wéru ci naan xaj du ci mbaw ak nangam ak yooyu ay mandarga yu baree bari yooyu nit ñi ñoo ko sos rek waaye dëppoowul ak njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon daal fukki fan yooyu góorlu ci sa kéem kàttan ci jaamu yàlla ci taxawal ko ci ay jaamu yàlla ci ay julli ci jàng alquran ci ay zikr yu islam digle nag ay zikr yu islam jàngale pas ay zikr yoo xam ne nit ñi ñoo ko sos di ko sas nit ñi te amul benn tegtal ci diine yàlla ji bu ko defee lii nga góorgóorlu ci fukki fan yi ñaan sa borom subhanahu wa taala mu dëppale laak laylatul qadr yàlla nangul julit mi loolu yomb yàlla yan nañ ko yàlla defal allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan wa la taj'alna atba'ah wa la taj'alhu multabisan alayna fanadhillu wa nudhill ya rabbal alamin ya arhamar rahimin allahumma waffiqna li laylatil qadr allahumma waffiqna li laylatil qadr اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله